Casamance fa mu nag demoon dafa am ñu fa jaare daw moo tax nit ñi xawoon a ñaaw njort ci moom bari na ñaar ba ñett ñu xam Casamance googu daf mel ni fa la ñu jaaree ni pëccët daw Mansour nag Assane bañ ko gisee foofii bind na nag ab texte dal ci nguur geeg FMI ak yeneen yu ni mel ba mu amee nag Waly mii Diouf Bodian nee na ku néew xam-xam ni Mansour mii mësu koo gis te itamit na ko état bi bàyyi xel ndax ci daw dongu la jëm dawa na ci xel mi waaw gars yi daal wóoluwuñ ko ca Casamance ga mu nekk est-ce que nag Mansour nga yaakaar néewul nag ci ab liggéey wuti ji ay partenaires ak yooyu fële dem defi leneen waaye ndax jàpp nga ni ab dawkat la waaw am na solo sony bu man de wax dëgg yàlla ànduma ci àndoo ci lan ni nit ñi di waxee si Àndoo Mansour Faye waaw ci loo ànd ndax Mansour Faye mi ngi Sénégal génnul Sénégal dafa nekk si dëkk bi te trottoir bi Sénégal fu ko si neex dem tere wuñ ko si fenn kon nag bu ñu ko gisee fii ak mi ngi Sénégal amul problème pour man problème fañ ko gis daa nekk buntu boo xam ne am daam ñu fa jaar non non Gambie gii bu ñu ne woon gis nañ ko frontière Gambie mu bëgg a dugg Gambie ñu mën a wax waaye ginnaaw si Sénégal la nekk pour ñoo wax ni ginnaaw gis nañ ko Sénégal ma nga nangam déedéet si ay yitteem la nekk ginnaaw tere nañ ko mu génn nañ bàyyi rek ba gis ko mu génn non ñoom kay terewuñ ko fee néewuñu ko dëppal de waaw waaye la mais tax nit ñi ñoo ni dañoo yaakaar ni non yaakaar loolu du yoon ndax yow mënoo am say soxla dem doxi ko di ab Sénégalais keneen am ay soxla am di ko dox ay Sénégalais nga naan daa bëgg a daw ak fi mu nekk lu tax muy dem dëkk bi ak dëkk bii non dëkk bu la neex demal fu la neex demal lépp ci Sénégal la waaw loolu moom pour man juruta wax quoi waaw waaw ànduma ci daal bu la fekkoon nag si frontière nga taxaw ñun la bul jéggi bu jéggi waaw frontière moom man ngaa jéggi ndax ki dëkkoon Mbuur ñu arrêté ko ñu ngi ko fekkoon frontière Mauritanie bi ñu ne ko dëppal mu naan day xuma day julli ji xuma day nangam ñu ne ko mukk dëppal waaw demal Sénégal googu nga julleew mais kii fekkoon frontière Gambie lañ ko fekk man asana mën a manipuler nee na waa jarul julli ji waaw nee day julli waaye nag nit ko xam ne mi ngi doxi ay soxlaam si biir réew mi kooku nag réew mi amul passage interdit fu ko si neex na dem waa léegi bu mu laal frontière daal waa léegi Assane waaw man su ma yoroon sa alal wala ñu may jiñ naan ba Assane kat alalam ji mu réer le sooy boo ko jël yow nga xam ni Liberté 6 gii nit mën na faa jaar daw te ñun la sooy mi bu mu génn dëkk bi nga dog bu wal fajar ba yaa gis ma yorub saak jëm Liberté 6 léegi nooy def dama lay signalé maanaam sooy boo nga jëm si Liberté 6 loolu dong la ah waaw Mansour fii mu jaar néewuñu ko da ngay daw waaye dañ ñi daa am ay nit yu fa jaar daw loolu la nit ñi wax Assane non daw moom Sénégal sooy bi ku ko fi def da laa neex foofu mu gën a naqaree jaar ku fi daw rek dañoo neex d'accord léegi ñëw nañ nee na amnistie bi li gars yi wax kii bi réduction des comptes bi dañoo bëgg a saltel deru Macky Sall rek même li FMI wax ak yooyu saltel deru nguur gi la rek FMI mooy salteel waaw maanaam rapport yi ñu wax maanaam lépp nee na nguur gi bëgg a saltel deru Macky Sall ko liggéeyam képp lañ ci jublu waaw léegi mën bàyyi bu ñëwee def émission koor gi bu ñëwee fan bu ñëwee bu jógee Casamance non ma fontoon na bu ñëwee wax na dafa bind texte naan bu ñëwee Mansour léegi day bind de defatul émission de waaw wax na dëgg de na bind rek waaw am na solo gis-gisam si réew mi moom mën nay continuer di ko wax ndax politicien la bu mu toog na continuer di politique joxe hélas Assane dossier Mansour bi sori woo ci de bañ a sori joxe hélas waaw Mansour dossier bi laa sori woo ci de sori naa si kay ah déet yow fi mu ne am Assane am na dossier yoo xam ne alaaji Assane day ubbi dossier ba dossier ba ubbeeku waaye bu dossier ba ubbeekoo rek mu tëjal ñu dossier ba Assane am na Cissé yoo xam ne maanaam day joxe ay leçon de morale yii Cissé day gas yii Cissé day joxe xalaatam bii moom loolay Sénégal nag mooy noonu Sénégal noonu nga ko waxee noonu nii la war a demee ay leçon de morale Njoogu Mansour day wax dëgg yàlla bi yoon kenn néew ko dëppal kenn néew ko demal toog waaye ay nit ñoo daal def ay vidéo signalé daal ni bàyyi leen xel waa ji ñu wax ni bàyyi leen ko fañ ko gis dañ faa gis ko ñoo xam ne fa lañ jaare daw moom nag dal na ci kaw nguur gi moom Mansour xam nga Assane léeg-léeg mu daadee toog du gis kenn koo xam ni mi ngi waaj a génn te pourtant mi ngi ci biir waaw la xool ko day waaj a génn de yaa ngi dégg te kooku boobu mi ngi ci biir waaw mu ni day waaj a génn waaye xam na ni kii mi ngi ci yoonu génn parce que ni muy wax rek a jeeroo buntu beeg ni muy def ne day waaj a génn waaj ñëpp cot ak yaa génn loolu la affaire Mansour bi loolu la rek
Mansour xam naa dane gars yi ndar lañ may gën a xool ak genre kii Rosso Mourtane kii ak yooyu naa bëtt kii jaar ci yoon wale mën naa nekk ni loolu la xalaat mën na ne mën na nekk ni loolu la xalaat xam nga mais c'est que loolu daf lay wan rek ne la man li ma ci kii du caagi ni yëf yi mais